AGT News. Mollah Morgun di way Ousmane Sonko ñu teewlu ko. Ousmane la yàlla magal nañ ko magal ku faale wu Ousmane bu leen ko faale aw leen Ousmane la yàlla faal nañ ko faale ku faale wu Ousmane bu leen ko faale aw leen Ousmane la yàlla faal nañ ko faale ku faale wu Ousmane bu leen ko faale ay aw leen waay Ousmane la yàlla magal nañ ko magal. Ousmane Sonko dafa nekk ab phénomène nekk koo xam ne ñëpp gis nañ ne li mu am ci réew mi jafe na nit daal di koy am bu demee dama dem ba nekk ci xolu sénégalais yu bëri dafa am lu ko waral. Ahmed Aidara dañ koo dégg yàggul dara moo am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko ne bañ bëgg ku ko bëggul itam dafa fekk tout simplement yow da ngaa nanguwul li nga xam ni moom la yàlla dogal ndax Ousmane Sonko mi actuellement il est le leader incontestable numéro 1 de la politique au Sénégal. loolu yàlla moo koy def yàlla moo koy dogal da ngay gis ay nit ñoo xam ni dañuy taxaw di jooy ndax Ousmane Sonko. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ma ca Touba mi ngi wax rek naan Ousmane Sonko discours am bii mujj mu doon def doon wax ci lu jëm ci wàllum dossier Sweet Beauté ak yim ci doon expliquer par rapport ak président Macky Sall lim ko bëgg a def am na ay mag yu fa nekkoon yoo xam ne dañu doon jooy xatit mel ni ay jigéen ndax rek mbëggeel ak xol bu sedd bi nga xam ni am nañ ko ci Ousmane Sonko. Ce n'est pas donné à tout le monde, ce n'est pas donné à n'importe qui waaye nag nangul yàlla dafa bokk ci li nga xam ni daf lay yëkkati. Ousmane Sonko fi mu jaar yëpp boo ko xoolee rek xam ne yàlla moo ko defal boppam ni mu ko def kon nag boo bëggee noppaluku bàyyil projet boobu nga xam ni projet suñu borom la mu daal di avancer mu daal di dem fépp fu mu yem rek ñu xam ne fii la ko yàlla yamale fépp fu mu àgg itam nañ nangu ne yàlla moo ko fa àggale waaye képp ku koy jéem a gàllankoor jafe-jafe mi ngi sa kanam te boo oytuwul yow képp yaa ci mujjee périr. AGT News.